أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم من همده ونفسه وسحره ولمسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمي محمد بن عبد الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ak tawféex. mbokk yi suivre di topp émission bi di pajum sunna di ko topp ci seen chaîne bi di UM Télé. ñoo ngi nuyu suñu directeur télé bi monsieur Sow di ko ñaanal jàmm ak tawféex moom ak njabootam, mais également di nuyu coordinateur émission bi monsieur Niang, sunu caméraman ak ñi muy àndal salaam yal na yàlla defal ko jàmm ak salaam. ngeen di ànd ak seen mbokk oustaz Ibrahim Gueye ci émission pajum sunna. comme ni ñu leen ko waxee woon émission bi jàll ñoo leen ko digoon insha allahu taala tey dinañ leen ko defal, te mooy ginnaaw ba ñu leen expliquer cat ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii da koy def. tey dañuy ñëw ak yéen ci solution yi, mais balaa ñuy ñëw ci lan mooy faj cat dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy fagaru, parce que loolu aussi lu am solo la. yow mi may déglu te xëy na gisagoo sa bopp ci ne cat dalaa dal, maa ngi lay jox ay orientation yoo xam ne boo ci jàppee insha allahu cat mën na la seexlu. da ngay dégg gaa yi naan yàlla na la cat seexlu, waaye cat nag du da ngay toog nii rek mu seexlu la, parce que réew mi li fi gën a gaaw a jàppee mooy cat. loolu damay faral di ko wax, cat li gën a gaawee parce que léegi nit ñi maanaam pour nga siiw dafa yomb. statut yi ngay def rek da ngay jël sa téléphone nga statut nga solo ba rafet photo daal di koy statut 100 personnes mën koo vu ci benn waxtu. loolu xamoo ku la bëgg ku la bañ yëpp gis na ko. commentaire yi nit ñi di wax loolu bul yaakaar day fay jàll nii rek. da ngay dem TikTok wala Facebook nga def benn live 200 personnes mën nañ koo vu. su ko defee xamoo ñi la bëgg ak ñi la bañ, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci mën a wax te mënoo ñàkk bañ a génn nag. adduna bi mooy doxee noonu, il faut ngay photo, il faut ngay statut, il faut ngay whatsapp bokk ci groupe whatsapp yi. ay dégg ak yeneen bërëbu liggéeyukaay bi nga nekk rek ay doomi aadama yoo xam ne bés bu jot yaa ngi rombante ak ñoom di gisante ak ñoom, xamoo ku la ci bëgg ak ku la ci bañ. sa biir famille même bi nga nekk, sa famille bi nga nekk ak famille sénégalaise ni ko yàlla bindee, xamoo ku la bëgg ak ku la bañ. donc yooyu yëpp ay problème yoo xam ne mën na la ko indi. li may wax du caaxaan. ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam da cee àddu, alxuraan àddu ci joxe ci ay orientation. yonent yàlla Yanqub daawul dañ di wax ak ay doomam naan moytu leen cat, fadxulu min abwaabin mutafarriqa. loolu moo ko indi woon, mooy di orienté doom yi pour ñu muñ ci, pour yàlla musal leen ci cat. yonent yàlla yi nga xam ne ñoo gën a xam yàlla ak nitu yàlla yi li ñu gën a ragal mooy cat. gis nga njabar ragal nañ ko trop, mais wallahi garaawul trop, te lu gaaw a dañ la bu la dalee remède yi amul problème, mais loolu dinañ ci ñëw. kon lii ma leen di jox gratuite la, orientation la ngir yàlla musal la ci cat, ngir yàlla fekk la ci li nga xam ne mooy cat. boo koy jëfandikoo benn yoon rek, boo ko jëfandikoo wee yàlla mën na laa musal ci cat. donc luy tolloog 10 ans bi iznillahi taala doo ci am jafe-jafe. li ngay wut mooy xasu xay garabu xay, garab gu weex la goo xamante ne nii làmmiñu doomu aadama attanu ko. waaw mais xas mi ngay wut, xas mi loolu jafewul. am na ci àll bi ay garabi xay, Cees garabi xay du fa jeex. voilà, mais boo demee ci jaaykat yi nekk Caaroy, jaaykatu garab yi nekk ci Caaroy ak wala jaaykatu garab yi nekk ci koñ bi, koo ci ne xasu xay xam na ko. li muy faj bari na, njëriñam bari na, mais li muy faj nag bokk na ci cat. ñu bari xamuñu loolu. wutal xasu xay benn takk bu 100 francs rek wala 200 doy na. ay takk-takk yu bari la, maanaam takk bi day nekk ay xas yu bari. boo ci jëlee luy tolloog ñaari xas rek doy na. bu dee yow kese la, bu dee sa famille mën na yaatu, mais bu dee yow kese la jëlal benn takk nga daal di koy baxalee ak 5 litres ndox. 5 litres ndox 5 litres ndox. dégg nga loolu soo ko baxalee ak 5 litres ndox, bu fekkee mën nga dara ci alxuraan, jàngal Fatiha 11 fois. qul huwa allahu ahad 3 fois. qul a'udhu bi rabbil falaqi 11 fois. qul a'udhu bi rabbin nas 11 fois. nga daal di koy jeexalee ak suratul mulku muy surat tabaraka, nga jàng ko ba mu jeex. soo ko mënee dafa ko soo ko mënul demal ci ku la ko mën a jàngal mu jàng ko. soo ko mënul jàng demal ci ku mën a bind alquran bu leer nañ ci papier, donte am na ñu koy bañ, waaye lu wér la, lu sax la.
maanaam ñu bindal la ko ci papier boo xam ne amul ay zigzag amul jees amul maanaam du xaatim maanaam dañ koy bind mu leer muy alquran ju leer nañ ci papier bi nga jël ko daal di koy xooj ci ndox mi nga xam ne moom nga baxalee xasu xay bi parce que da ngay jël 5 litres ndox jël xasu xay bi def ci daal di koy baxal boo ko baxalee ndox mi day changer couleur bu dee mën ngaa jàng li ma wax Fatiha 11 fois fa qul huwallaahu ahad 3 fois qul a'uuzu bi rabbil falaqi 11 fois qul a'uuzu bi rabbin naas 11 fois après nga daal di koy tëjee suratul mulk muy tabaarakal lazi bi yadihil mulku nga jàng ko ci ndox mi nga xam ne baxalee nga ko xasu xay bi ëf ko boo ko sangowee ci kàttanu suñu borom laa wax ci kàttanu yàlla lu doomu aadama mënul ci jant bi nit du ko mën ci yow ci cadre làmmeñ xolu soxora xolu iñaan bëj kenn du la téye ci kàttanu yàlla li yàlla dogal ci yow maanaam sa yoon kenn dafa taxaw bu fekkee mënoo koo jàng gisoo ko la ko jàngal demal nga jël taalibe yi ñu bindal la ko ci papier alxuraan bi noonu laa wax buñ ci yokk buñ ci wàññi nañ ko bind net ni mu mel noonu nga daal di koy jëfandikoo comme ni ma la ko sante bi iznillahi taala ci kàttanu yàlla par expérience laa leen di wax def naa 18 ans ci lii may wax ni 18 ans du caaxaan boo ko jëfandikoowee ni ma lay wax ci kàttanu suñu borom yàlla dana la musal ci cat bu fekkee nag cat dalaa xës ba dal maanaam sentir nga ko xës na laa dal lii benn remède la bu simple boo xam ne man maa ko liggéey man maa ko defar ci kàttanu yàlla boo ko jëfandikoowee donc 4 bouteilles mooy traitement bi 4 bouteilles boo ko jëfandikoowee donc bu cat nekkee ci yow day wàcc donc mel ni dangar buy dégagé wu donc di génn ci yow insha allahu tabaraka wa taala kon loolu moo nekkoon li ñu leen bëggoon a indil tey yal na yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ngeen baa ma tuuti fi may jeexalee mooy nettali leen ay histoire benn genre témoignage parce que lu amul seede souvent du baax waaye dañ leen di nettali rek cat nu mu garaawee dafa am sam benn xarit boo xam ne bi muy jàng xamante nañ man ak moom ba mu yàgg mu dem armée ba mu yàgg mu avancé ba nekk caporal ci armée bi nekk caporal ci armée sénégalaise nekk koo xam ne vraiment ku amoon yoon la parce que yàlla da koo may xel maanaam dafa mën a jàng macha allah lu bët bi tegu da koy man muy dox di dox ba mu yàgg dafa jékki-jékki rek bu mu commencé ay situation mu commencé changé mu commencé di war oto commencé di changé seen kër design kër gi mu commencé di tabax ak di changé yu mel noonu dafa jékki-jékki rek toog néegam benn bés daal di bind li nga xamante ne nii mooy démission daal di dem déposer ko démissionné armée complètement bàyyi nit ñi naan dañ koo liggéey ak lan moo xew ak nangam sangam ak nangam bi mu ñëwee waxtaan si ak man ci laa ko expliqué ne yow cat moo la jàpp te cat bi yemul kese ci jàpp la waaye dafa jàppale say matériel bu ñu defee remarque effectivement dañoo gis ne oto bi dafa commencé di yàqu télévision maanaam lépp lu mu jënde woon ci xaalisu boppam du gudd fan day commencé di am problème ci la ñëw ñu defal ko traitement cat ba jamono ji may wax ak yéen def na concours police ba mu ngi section de recherche di liggéey normal cat dafa yéeme yal nañ ci yàlla musal kon loolu donc juste benn témoignage la bu ñu leen bëggoon a nettali pour wax leen nu mu gravité bi ci nekk yal nañ ci yàlla musal kon beneen yoon dinañ ñëw ak yéen ci yeneen émission yoo xam ne société bi vraiment da koy soxla muy ay réalité yoo xam ne dafay nekk suñu objectif mooy jox leen orientation pare libérer leen ngeen dem daal di koy jëfee wa aaxiru dawaan alhamdulilah wasalaamu aleykum